mi buuna nena déglu leen ku ci wuta xam ala doomi buuna nena الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ñuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey nag ñu ñëw ci anam bu bees bu xam ne ñoo ngi dalal suñu bàjjan suñu lépp nekk nit koo xamante ni ku am solo la fii ci dëkk bi ame fi liggéey bu am solo boo xamante ni njàngale la ak jàng tey nag ñu dalal ko tey fii ci Ndanghanaar TV li waral loolu nag mooy laxdari yu bu am solo bi nga xamante ni moom la Serigne Mouhamed Bouna Kounta bind te maanaam képp koo xamante ni tey nekk nga Sénégal rek xam nga borom xam-xam boobu noonu tey nag ñu dalal kenn ci ak njabootam mu amee liggéey bi nga xamante ni moo nekk fii ci dëkk bi tey nag ñu ñëw ci njàngale mu am solo moomu muy jàngale kon soxna si suñ la nuyoo di la ziyaara ñoo ngi lay bàyyeek waa Ndanghanaar TV nga nuyu leen. waaw auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen sant di kontaan ci yéen tamit ci ñëw ci dalal gi ngeen ma dalal di nuyu waa Ndank TV yëpp ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu dëkk bi yëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ak salaam waaw kontaan naa trop ci li ngeen ma dalal kon boobu bismillahi rahmaani rahim. waaw macha allah kon soxna si bu ñu mënoon a xam sa tur ak maanaam liggéey bi nga xamante ni yaa ngi koy def fii ak liggéey boobu noonu maanaam sa liggéeyu waajur la ñun xam nañ loolu waaye ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan xamaguñu dëgg-dëgg yow yaay kan ak maanaam li ngay liggéey mooy ban liggéey la. waaw kontaan naa trop ci laaj bi ndax man maa ngi tudd Soxna Marème Kounta di doom ci Serigne Mouhamed Bouna Kounta bokk ci doomam yi ndaw yi tamit lii tamit liggéey bi tamit moom moo ko def pour nit ñi jariñal nit ñi doomu aadama yi yépp ci àddina bi yàlla ku ci mën a jariñu rek nga jariñu ci man nag damaa ñëw fekk mu def liggéey boobu mu ñëw it fas yéene képp ku ma fi nekkal muy xale muy góor di jigéen lu ma la ci mën a xamal ci sama kemtalaayu kàttan ma def ko loolu laa am yéene ji ba ma juddoo ba léegi ba ma xàmmikoo ba léegi maa ngi ci loolu ndax am na ñu ma ko fi jàngal ñoo xam ni dem nañ ba ñu ngi nekk seeni kër yor seeni njaboot waaw ba léegi it maa ngi ci loolu samay doom ak samay doomi càmmiñ waa dëkk bi yépp képp rek ku ñëw rek am naa yéene def loolu ci yow. macha allah kon soxna Marème suñu ñëwee rek dañuy dugg directement ci li nga xamante ni mooy liggéey bi maanaam téere bu am solo bii nga xam ni moom la ñuy jàng fii ci dëkk bi ak bitib dëkk bi defe naa ne nekk na mbir mu am solo moo xamante ni tey waratul nekk loo xamante ni rek maanaam njaboot gi ñoom ñoo ciy jariñu waaye àdduna bi yépp ñoo ci war a jariñu moo taxit ñu amal ci Ndanghanaar TV njàngale moo xamante ni moom la ñuy def téere bi ñu tuddee ko lan laxdari wolof léegi nag damay ñëw ci ki nga xamante ni moom moo bind téere bi suñu mënoon a xam kooku mooy kan. waaw ki bind téere bi faa xam di defe naa waxaat ko rek waaye ñëpp defe naa ne xam nañ ko ndax mooy Serigne Mouhamed Bouna Kounta mu dëkk fii ci Ndank di ibnu Bouna maam Khalifa Kounta ibnu Cheikh Bounama Kounta dëkk fii ci Ndank defe naa ñëpp xam nañ ko ci liggéeyam ci wàllu xam-xam ak téere ak lu mu def ci mbindu arab ci xasida ak wolofal kenn xamul nu mu toll kon yaakaar naa ñu bari fi mu ne ñu ngi jariñ ci loolu kooku mooy Serigne Mouhamed Bouna Kounta moo defar téere bi di laxdari def ko ci wolof pour nit ñi mën cee jariñ. macha allah léegi sëriñ bi xam nañu ko bu baax macha allah daanaka ak fàttali lay doon ci nit ñi waaye téere bi nekk lenn ci ay mbindam maanaam li mu bind bëri na macha allah waaye téere bi nekk téere laxdari yu wolofal téere bi tey suñu mënoon a ñëw ci maanaam lan moo taxoon sëriñ bi bind téere bi. waaw li taxoon sëriñ bi bind téere bi nag du lenn lu dul laxdari bi xam nga téere la boo xam ne day jàngal nit ki diineem fardul ay neem yi nga xam ni moo ko war nga xam ni kenn mënu ko koo taxaweel ku dul moom ci boppam léegi loolu la ñëwoon nag mu xam ni réew mii mu nekk wolof lañ fiy làkku arab bi
am na fi gaa waaye demeewul noonu taxul ñëpp mën koo xam moo taxoon mu ñëw cay jël laxdari bi jóg def ko ci olof dinaa ko def pour képp doomu Sénégal mën cee jariñu macha allah ndax làkk wolof bi boo ko jàngee dégg nga wolof dangay daal di xam li mu wax yépp liñ la ciy leeralal lu ndaw lay doon macha allah loolu moo taxoon sëriñ bi macha allah kon suñu xamee xam nañ ni maanaam làkk olof bi li mu gënoon a bëri ci réew mi te langue arabe bi xawoon a diis ci ñoom moo tax sëriñ bi def liggéey bu am solo bi jël laxdari bi jàngalewaat ko ci olof ba nit ñëpp maanaam képp ku dégg olof rek boo ko jàngee di nga ko mën a dégg kon boo ñu ñëwelee tey ci téere bi macha allah man ñoo commencé ci téere bi ñu déglu waaw ñu déglu téere bi moom mi ngi ko ubbee wa aw nu ko yaa ma'in wa bika nasta'in waaw mu ñëw dugg nag ni xaala doomi buuna ne na déglu leen ku ciy wut a xam xultu dama ni maa ngi gërëm buur bi xam li xel di xalam xam nga léegi kon ñëw na moom wane na ni moom sëriñ Mohamed Bouna mooy wax ni moom moo wax ni dafa bëgg mi ngi gërëm yàlla boroomam ba pare ñëw ci buur bi nga xam ne nii moo xam lépp lu xel di xalam lu xelu doomu aadama di xelam rek yàlla suñu borom bi moom moo ko xam léegi loolu li mu ci jublu mooy wane ni moom mu ku jàng lii rek nga wane xam ni moom moo defar téere bi waaw mu ni nag tekki di def salaatu ala suñu yonneen ba doy la ci ndam bi mu jógee ci loolu mu ni teg na ci di julli ci Seydina Muhammad mi nga xam ni moom moo am ay ndam ba doyal waaw summa alihi suhbi teg ja zawjihi jabaram mu ni mu teg ci it ñoñam ak i soppeem ak ay soxnaam waaw ñeenti baytu yooyu daal moom la ko ubbee waaw macha allah kon xam nañu ubbiku gi nga xamante ni sëriñ bi ubbeeku na ko léegi bu ñu mënee continuer tuuti ci téere bi waaw léegi mu tekki ni la faalam yaa aqi na nga yëg xam ni maa ngi jublu pirim laxdari yi pour njariñal xale yi ak ku koy wut a xam léegi kon li ma la waxoon ca commencement ba dellusiwaat na macha allah waaw mu ni moom mi ngi jublu ci laxdari yu bi pour mu nekk njariñal xale yi ak mag ñi ak képp koo xam ni dangay wut a xam sa diine moo tax mu ni la muy ku mag di góor di jigéen ku ci xamul arab bëgg a xam waaw ba tey li ma la waxoon mooy dellusiwaat rek waaw mu ni muy koo xam ne mag nga di jigéen di xale képp koo xam ne xamoo arab te nga bëgg a xam sa diine kon nga boo jàngee téere bi lépp dina daal di leer ci sa bopp say farida booy wut a set ngir sa diine jéem a la xam mu ni ak say farida it say fardul ay yi ma la waxoon ni xam ni mooy li la war yow nga war koo defal sa bopp te kenn mënu la cee wuutu su fekkee danga koy bëgg a xam ak set ci sa diine kon nga jéem a xam téere bi waaw muy laxdari yu ne laxdari yu ak pirimi kon sa diine set ci tilim hakaza doxal ko ci nii ci wolof ba dem fa mu yem moo di sama nammin jigasil fii ma leeralal la waxam mu ni kon maa ngi koy commencé di ñaan yàlla ma ima ak matalam macha allah mu ni léegi kon boo bëggee xam sa diine wala nga bëgg a set mbaa nga bëgg a xam sa fardul ayni lépp jàng laxdari yu wolofal bii boo ko jàngee lépp dina yomb ci yow nga mën koo xam te doo ci am benn coono mu ni nag kon mi ngi jublu pirimi kon soo sa diine set ci tilim mu ni la kon mi ngi koy commencé nag noonu la ko bëgg a doxale ci ay wolof ba yem fa mu yem mu ni kon léegi bi nga koy commencé moom di ñaan ci yàlla may ko mu yeggale ko noonu la ko toppee it ba laxdari bi jeex alhamdulilah kon maanaam noonu la ko toppee ba yàlla dimbali ko ba mu matal li nga xamante ni moom mooy laxdari yi kon bu ñu sàkkoo ci yow rek maanaam mën nañu commencé li nga xamante ni mooy téere bi ak njariñ yi nga xamante ni sëriñ bi junj na ko ba egg foofu incha allah ci ay kàddu olof yu leer yoo xamante ni daanaka olof yi sax dañoo amoon jafe-jafe pour mën a dégg li nga xamante ni moom lay wax waaw léegi mu ngi commencé nag ci téere bi mu ne la laxdari yu ne sant na yàlla buur bi ci dogalam wasalaatu julli ala suñu yonent ba raw ci ngërëm laxdari yu nee na sant na yàlla ci dogal lépp loo xam ni yàlla dogal na ko ci moom rek muy lu neex mbaa muy lu naqari da ngay sant yàlla sa borom ci yooyu dogal wasalaatu julli ala it suñu yonent bi nga xam ni képp ku ñuy gërëm moom moo la raw ci ngërëm mu ni ëwalul nag di war ku mësoor muy wéral ci yàlla ngëmem su ma déglu leen primi maarifatu topp mu xam léegi nag li nga moofu mooy laxdari bi mu ni la li nga xam ni moo njëkk a war ci jullit bu mu kàllaf li nga xam ni moo njëkk a war ci moom mooy mu wéral ci yàlla ngëmam
ngëmam xolam mu wér def ci du ci def lenn loo xam ne lu dul yàlla lépp lu ne ci moom rek nay doon yàlla mu fees dell ak ngëm mun la nag su ma déglu leen primi maarifatu topp mu xam lay defar farida di koor ak julleeg setal yaramam nga déglu firimi soo ko dégloo nag boo paree nag ci nga xam nag liy defar say farata ak sa koor ak julli ak setal sa yaram ci sobe macha allah defe naa ni loolu soxna Marème loolu daal la Laxdari bi ubbi ko ba fa ñu jëm macha allah li mu ubbee ko am na solo ndax maanaam li ëpp ci solo ci doomu aadama comme ni mu ko ubbee mooy al iman mooy gëm te it ngëm yàlla maanaam bu baaxul ci doomu aadama maanaam dara du baax kon foofu mu commencé defe naa ni loolu moom mooy Laxdari bi nga xamante ni mooy wolofal bi ak ay nit ki setam ak laabam ak nit ki li nga xamante ni moom mooy ay kooram ak yeneen yoo xamante ni ay farataam la defe naa ni kon loolu lu am solo la kon loolu moom moo tax adduna bi yittewoo téere bi pour nit ñi mën koo jàngat xam ko te it kenn ki koy jàngale nekk kenn ci ak njabootam muy soxna Marème Kunta nekk fii ci ndànk ànd ci ak nag ay xale yoo xamante ni tey yu am solo lañ am liggéey bu am solo bu ñuy def tey bu ñu bëggoon rek maanaam ñu def jàngat yow ak xale yi comme ni nga leen di jàngale nga jàngal ko àdduna ñu mën koo déglu waaw xale yi moom ni ma leen koy jàngalee boo gisee ma leen koy jàngale ci façon boobu damay bëgg ñu gën koo mokkal wooyee ba mokkal ko ba pare nag ma leeralal leen ni Laxdari bi wax macha allah kon ñu ñëw ci xale yi bismillah ñoom ñu jàng ñu déglu leen après nga ñëw am li gën a leeralal li nga xamante ni moom lañ ñu jàngal incha allah mi bu na nena déglu leen ku ci wuta xam ala doomi bu na nena déglu leen ku ci wuta xam Laxdari yu ne sant na yàlla buur bi ci dogalam ala doomi bu na nena déglu leen ku ci wuta xam wasalaatu julli ala suñu yoneen baraw ci ngërëm ala doomi bu na nena déglu leen ku ci wuta xam awalun di war ku ma soor mooy weeral ca yàlla nga mëm ala doomi bu na nena déglu leen ku ci wuta xam suma déglu leen pirimi maarifatu topp mu xam ala doomi bu na nena déglu leen ku ci wuta xam lay defar farida di koor ak julleeg setal yaramam ala doomi bu na nena déglu leen ku ci wuta xam war na it mu wattu xudur saati yàlla yam famu yam ala doomi bu na nena déglu leen ku ci wuta xam teg ca muy taxaw bañ a foo ci tereem di jëf ndigalam ala doomi bu na nena déglu leen ku ci wuta xam ak di tuub ila rabbina suñu borom lu jiitu meram ala doomi bu na nena déglu leen ku ci wuta xam Laxdari ka wax ne na it saati tuub di réccu la dem ala doomi bu na nena déglu leen ku ci wuta xam ak di fas ni déet abadan dootu mooy li des ci fanam ala doomi bu na nena déglu leen ku ci wuta xam dal di summi mooy gosu dee gumu mbubboo falang ko mu dem ala doomi bu na nena
déglu leen ku ci wuta xam la yaqulu déet bu mu wax maa ngi nekk ëllëg ca kanam xala doomi buuna ne na déglu leen ku ci wuta xam naka taaba waxtu bu mat yàlla tombaleeg njubalam xala doomi buuna ne na déglu leen ku ci wuta xam mandarga texe di la ak géej ci teg ca xol bugalam xala doomi buuna ne na déglu leen ku ci wuta xam